Ousseynou. waaw Modou yaakaar naa li tax liggéeyut li paa bi jël liggéey bi teg ko suñ loxo te muy suñ mag loolu moo tax nga foog buñ jëloon liggéey bi teg ko ci loxoom du liggéey normal. ah nañ essayé loolu ba xam. yaakaar naa loolu moo gën de. aca ñu dem wax ko. ñu dem. Modou. waaw comme que yaay suñ mag dañoo bëggoon a jël programme tool yëpp teg ko sa loxo ngay buum di buum. waaw lii moom bu ngeen ko defee da ngeen koo war a def bu ngeen ko defut da ngeen koo war a def waaye man nag lenn rek laa am ci lu ma leen di wax man kenn du ma jiital ba pare di ma fakkastal benn baat mooy am ci tool yi lu ma wax ku si teg baat di nga xam ne man ak yow la dégg ngeen li ma wax leer na wala. waaw loolu lépp garaawut tool yaa ngi noonu programme baa ngi sa loxo. waaw kon baax na. Modou. boobu ba léegi maa ngi leen di xaar fan ngeen nekkoon. ngañ yow mën ngaa dem ca naaf bële bàcc ko Ousseynou yow mën ngaa dem ca bële te nag na gaaw na jeex balaa wàcc jot dégg ngeen li ma leen wax. waa léegi yow nag. man. waaw. man ma dem ñibbi ba suba. wa